mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. moom lañ tàmbali woon démb xibaar dañ koy tàmbalewaat tey Luis François Mendy lay uyoo di athlète bi jël médaille d'or ci 110 mètres bi moom nag ci benn waxtaan bu mu doon amal ak waa RTS jàppaleen boobu mun nag kontaan na bu baax ci ndam bi amee na ko fa fecce Cameroun ginnaaw gi mu ñaawlu bu baax nag prime bi yam jagleel nañ ko ko mooy que 80 000 francs wante kilifa yi nga xam ne ña ngi ca ministère des sports ak président ñi ngi ci nag di liggéey bu baax a baax bu ko defee lépp jaarat yoon waaye ñaan nañ ko moom mbir mooy ndeyi bind ji nag mu teg lépp ci suuf du ñàkk ne saafara dina am ci lu gaaw ci wàllum prime yi maanaam neexal yi nga xam ne moom lañuy jox athlètes yi ginnaaw gi ba ñu amee ndam kon kàddu yooyu ñu koy taataane ci kër mooy Ibrahima boobu journaliste foofee ci RTS waaye jàppaleen yemal foofee moom min mooy Luis François Mendy mu ne nag ñàkk na nag jàppale ci lii nga xam ne kat mooy jeux olympiques du yàgg dara dina tàmbali ci France ndax moom mooy sénégalais bi njëkk a qualifié kon loolee aussi nañ ko saafara ndax kat balaa comme ni nga mooy kat drapeau bi kat lay représenté et que athlètes yi kat mérité nañ plus rawatina moom mi nga xam ne mooy numéro 1 en Afrique. ñu àddu ci coach bu Ferry Foot de Louga bém ginnaaw gi ay jalooreem ñu qualifié ci liir mooy coupe du Sénégal club régional moom nag ci kàddu moom men mooy uyoo ci Mohamed Bathily mu ne nag nañ ko waxte de waaye jaraafkat moom mooy profil benn moo gën a baax pour teewoon ci liir mooy coupe CAF yi ndax kat jàpp leen Mbour Petite Côte ak les Ferry Foot ñaari club yooyu ay club amateur lañ comme niñ ko fësalee. ñu àddu ci Gana Gueye bi nga xam ne AIBD ñëw fësal ne moom kat dafa am bébét tabax benn hôtel fa fecce Diass jàppale nag ay investissement lay amal nag voilà mu laal lu jege lii mooy aéroport bi kon moom kii nga xam ne mooy seen njiit mooy que AIBD muy Cheikh Mamadou Abdoulaye Dieye kon moom moo ko recevoir ci àjjuma ji comme nuñ ko fësalee. ek magnifique geste de kii nga xam ne mooy Edmond Tapsoba défenseur Leverkusen boobee nag dafa ubbi benn fondation ca dëkkam ca Burkina Faso bu ko defee kat ci wàllum trouble politique yi am na fa nag ci yëpp Burkina Faso bi nga xam ne nag ñu bëri kat voilà nag loftu nañ ci kon en situation d'urgence nekk humanitaire kon moom dina leen indi ndimbal loola ñu rafetlu ko. ñu àddu ci 8e de finale yu Euro yem dina tàmbali ci samedi bi comme niñ ko fësalee ñu mën cee nemmeeku à partir de 16h Suisse contre Italie 19h Allemagne le pays organisateur contre Danemark ñu wéyale xibaar yi kii nga xam mooy Kingsley Coman nag jàppaleen bu baax nëbbul benn yoon mébétam nag mu arrêté carrière am international avec les Bleus xam ngeen ne moom ay gaañu sonal na ko lool mën naa ni li dal Sabaly moo ko dal ndax voilà nag booy boole club ak équipe nationale parfois loolee mën na la gàllankoor du ci bëri joueurs yi dañuy préférer rester seen ay club ndax foofee nag la ñuy gisee seen bopp ndax fa lañ leen di fayee kon moom ëllëgëm nag voilà nag ça dépend ci lii nga xam mooy Euro bi ni muy jeexee et que peut-être mën a doxal li nga mooy coupe du monde 2026 waaye dara wóor bu ñu soxandikoo ci équipe. ek ñu wéyale xibaar yi moom mi nga mooy Giorgi Mamardashvili ñaari fan dong de moo des ñu jàmmaloo ak les Espagnols ci leen mooy 8e de finale yi moom nag ci kàddu mu ne kii nga mooy Kvaratskhelia moom moo gën a xarañ nag équipe nationale wala boog jour yi ñu ngi doxal ci Espagne loolee ay kàddoom lañ koy taataana ci Marca moom mi nga mooy Lionel Scaloni dañ ko suspendre benn match ginnaaw gi kat ba mu retardé bi nga xam ne mooy benn match mu war a démarrer xamuñu nag lan moo ko waral waaye nag waa CONMEBOL ñoom ñoo fësal xibaar boobu ñu àddu ci wàllum jënd ak jaay mercato Marseille officialisé na nag sa première recrue estivale et que moom miir mooy uyoo ci Ismaïla Koné jàppaleen bu baax rafet ba woo foofee ci ak ci Watford pour un montant de 12,5 millions d'euros comme ni ñu ko fësalee kon kan njiit yu Marseille dinañ ko fekk ci États-Unis mu amal lii nga xam ne mooy visite médicale bu lépp yembe mu xaatim contrat. Paris Saint-Germain ak Manchester United ñu ngi ci waxtaan yi bu ko defee kat ñu mën leen jaay kii nga xam ne mooy Manuel Ugarte jàpp leen bu baax nag club parisien boobee noppee naka jaay nag moom mi nga xam ne ba nga koy jënd nag foofee ci Sporting Paris fay nañ 60 millions d'euros kon voilà nag mën naa ne mënuñu ko jëndaat loole waaye nag moitié bi mën nañ ko jaayee ci Angleterre rawatina club bu red devils bi dañoo bëgg renforcer seen entrejeu. ñu descendi foofee ci Angleterre Brighton nag jàppale ñu ngi gën a yëngu ci dossier bu Gambien bi mooy Yankuba Mité bi dafa dàq doxal nag foofee ci Olympique Lyonnais ndax moom kat anglais dong moo fees ay bëtam ci noonee balaa xool benn yoon Ligue 1 kon ñu ngi fësal ne moom mi nga xam ne mooy joueur bu Newcastle kat club bi nga ne mooy Brighton dina seqal waxtaan ak club boobee ñu leen dëppale Magpies
Madsen doomu néerlandais boobee léegi lépp yemb na signé na benn contrat buy dem ba 2030 ak club boobee di Aston Villa jàppale nag fay nañ ci lu mat 44 millions d'euros. Argentine de Mascherano bi nga xam ne ñi ngi nasipe xool ba xam yenn jour ñoo leen di teew rawoon ay jour yi am nañ dayoo bëggoon nañ loolu la portier de Aston Villa bir mooy Emiliano Martinez waaye club bu Unai Emery boobee ñoo leen gàntal ne kat déet du mën a nekk ndax ñoom dañuy compter ci moom bu ñu soxandikoo ci TIC Sport. René Akele Uyo jàpp leen bu baax moom kat moo ne woon coach bu club bi mooy Go Ahead Eagles foofee ci Pays-Bas ñu terminé 9e ci saison bi jàpp leen léegi nag moom dafay utali nag foofee ci Manchester United dooleel kii ngeen mooy Erik ten Hag kon moom mooy doon adjoint. Pour rappel ñoom ñaar xamante nañ ndax balaa nag jotu nañ travail ci petite catégorie yi lu ci mën ni foofee ci FC Twente ca dëkk boobee di Néerlande comme ni ñu ko fësalee nag jàpp leen bu baax nag kii nga xam ne moom mooy Van Nistelrooy dara yemboogu nag bu ko defee mu ñëw intégré staff bu Erik ten Hag boobee kon waxtaan nañ koy wéyale waaye bu fekkee kii nga xam ne kat mooy René Akele moom dina ñëw ci club bu Red Devils boobee dooleel Erik ten Hag. ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi Manchester United jàpp leen bu baax xibaar nañ ko nekkat doomu néerlandais bi nga xam ne mooy uyoo ci Joachim Zirkzee jàpp leen bu baax nag clause bi nga mooy tax mu bawoo ca boroñ xayma nekk ci 60 wala boo 40 millions d'euros kon ñoom aussi ñi ngi ci mbir boobee. AC de Milan aussi voilà ñoom aussi toujours ñi ngi ci dossier néerlandais boobee pour essayer que jour njëkkante la buy soxandikoo ci Fabrizio Romano. Chelsea ak Séville ñoom nag actuellement discuté wuñu benn yoon ndax xam ngeen ne Chelsea moom moo jënd kooke ñu naan Marc Guiu mu bawoo ca Barça ñi ngi fësal ne mën nañ ko jaay waaye buy soxandikoo ci Fabrizio Romano kooke di Enzo Maresca dafay compter ci moom mu def pré-saison bu fekkee nag wane na xar kanam bu mucc ayib dinañ ko fa bàyyi mu wéyale waaye voilà nag bu doonee nag contrat bi mën nañ ko abale club bi mooy Séville ñoo ci gën a yëngu. ñu wéyale xibaar yi waaye dañuy desandi foofee ci Chelsea kii nga xam ne moom mooy Carles Chukwuemeka moom nag Chelsea naam amuñu benn intention naan dañ koy bàyyi en prêt waaye nag ci kaw ñu jot benn offre bu mucc ayib nag mën nañ koo jaay comme ni nga ko fasilee ci kayitu xibaar yi. Enzo Maresca mi ngi ñaax ay jiitam bu ko defee ñu recruter kuñ naan Mikayil bi nga ne wane na boppam foofee ca Leicester comme ni nga ko fasilee ci kayitu xibaar yi kon entraîneur bi am yoroon na ko nag foofee ca Leicester bi am ñu gàddu lii nga mooy dédiée anglaise bi safoo na ko lool comme ni nga ko fasilee ndax moom jot naa dugal 12 buts amal 14 passes décisives ci 44 matchs yi mu doxal en championnat kon rien à dire kon bu ñu soxandikoo ci góol statistique yi am ne wane na ko nag foofee ca Leicester ak xarañteef fam ba tax na Maresca bëgg na ko yóbbu ca Chelsea. wéyale xibaar yi wax as lëf foofee ca Espagne jàpp leen bu baax nag moom mi mooy Ansu Fati mi ngi amal ay wàccaay bu ko defee mu delluwaat ci club formateur bi mooy Barça waaye nag liñ fësal ci kayitu xibaar yi mooy kakat Barça dañ koy jaay jàpp leen bu baax nag buñ jotee offre bu mucc ayib naam am na yéene desandi fa waaye nag compté ñu lool ci moom. ek jàpp leen bu baax Barça jar na ñetti offre ci défenseur uruguayen bi nga xam ne mooy Ronald Araujo xibaar boobee El Chiringuito moom moo ko fësal ci ma ne Manchester United Manchester City de même que Newcastle ek kii mooy Alvaro Morata nag kiitam ci Atlético Madrid mi ngi gën a leer ci ay kàddoom mu ne nag voilà nag xamul ba xam dina desandi foofee nag ci club bu Colchoneros boobee ndax lu ci bëri daan na recevoir ay messages yi nga xam ne solo bu ne solo nag mooy Simeone daan na ko envoyé ndax ñoom ñaar kat seen nekkin rataxoon na waaye nag voilà jotatul benn bataaxal kat ci kookee di Simeone pour indiquer kat mi ngi gën a jegandi kii de club boobee. léegi lépp yemb na moom mel mooy xosulu kon kitti na définitivement club bi mooy Real de Madrid Real dafa levé clause bi moom la ko espagnol dafa ñëw ca contrat mooy que 1,5 million d'euros et que ci même somme boobee lañ ko jaay club katére bi mooy Algarafa comme nuñ ko fësalee kon moom bu doomu espagnol bi actuellement ci Europe bi xatim na contrat bu ñaari at beneen bi option la foofee ca Qatar. officiel na nag léegi Milan nag génn na définitivement ku ñaan Alex Jiménez bi am Real moo leen ko abale woon kon jeune espoir espagnol boobee bi nga xam ne jàpp leen wane na boppam ci club Lombard boobee jàpp leen bu baax wala boo ko convaincre na leen kon dañuy lever wala boo ko fay 5 millions d'euros bi nga xam ne moom moo ne woon clause am ci noonu lépp yem na club merengue boobee kon jàpp leen moom nag dina doxal ci équipe réserve bi bu fa wanee boppam nag comme ni nga ko fasilee ci kayitu xibaar yi dinañ ko yëgal ci équipe A bi contrat bi nag dafay dem ba 2028. ñu desandi foofee ca Italie ndax club bu vieille dame benn mooy Juventus de Turin xam ngeen ne dañoo abale woon seen jeune espoir espagnol bi nga xam ne mooy iyoo ci Dean Huijsen jàpp leen bu baax moom ci AS Roma nag la doon doxal waaye nag dafay delluwaat ci club bi nga xam ne mooy les Bianconeri comme ni ñu ko fasalee nag jàpp leen bu ñu soxandikoo ci Gazzetta dello Sport
fixé nañ kat prix bam képp ku ko bëgg di nga teg entre 25 ak 30 millions d'euros que Fabrizio Romano nee nañ bés bu ko Juventus jaay nag dinañ recruter benn défenseur mu doole seen équipe boobee. Atalanta recruter nañ défenseur bu uyoo ci benn Godfrey bi nga doon doxal fa ci Everton montant bi xayma na ko ci 10 millions d'euros amul benn mbaqus. ñu abale woon ko cette saison du côté d'Atalanta Bergame bi yoo ci Emile Hall bu jàppaleen ba 24 ans la am kon moom retourné war na foofee ci Spezia biir mooy clubam et que nag club boobee da koy mujj jaay nag benn club bi ngeen moom mooy Bologne comme ni nga ko fësalee kon contrat bi nga xaatim na ko fa nag dafay dem ba 2028 montant bi ngeen Spezia moom la ko Bologne fay xayma nañ ko ci 7 millions d'euros. foofee ci Allemagne moom it mooy Jonathan Tah ki ngeen mooy Fabrizio Romano nee na kat moom dafa am mbébét doxal foofee ca Bayern Munich jàppale nag ci kaw ay waxtaan ek sa waxtaan yooyu actuellement ñi ci Bayer Leverkusen ak club bi nga xam ne mooy Bayern pour rappel moom it mooy Jonathan Tah contrat dafay dem ba 2025 bés bu ko waa Leverkusen jaayulee kat déwén dina doon benn agent libre. mu am fanweeri at ak juróom ñett waaye taxul benn yoon moom kat mi ngi doxal boo leen fàttaliku moom daana doxal club bu ci man ni Manchester City actuellement mi ngi doxal ca Fenerbahçe mu iyoo ci Edin Dzeko actuellement nag dafay quitté ca Fenerbahçe ndax kat liñ fa sa naam dese nag benn contrat de 1 an waaye jàpp leen ba ancien joueur milanais boobee mi ngi ci yoonu utali championnat croate bi ak club bu ñu naan Split. Hakim Ziyech léegi lépp yemb na jàpp leen bu baax club bi mooy Galatasaray teg nag kat clause bi nga mooy taxoon voilà nag mu desandi fa le kon Chelsea jaay na leen ko définitivement et que moom nag dafay def sacrifice wàññi li nga xam ne mooy salaire am. ci benn communiqué dañ ko publier ci seen ay réseau kon FC Bat Borisov annoncé nañ kat départ bu Sidi Bané défenseur sénégalais boobee nañ ko bàyyi xel ndax club bi mooy Lens ñoom ñoo ko jënd jàpp leen bu baax ñaari fukki at ak benn la am kon moom signé na kat ci club lensois boobee. et que malheureusement pour Keita Baldé Diaw bi am ne naamkat ba monté ñëpp kontaanoon nañ ndax voilà doon nañ am yaakaar gis nga mu doxal ci liir mooy Liga bi ak club bu espagnol boobee waaye malheureusement club boobee du lever clause bi am na moom la Spartak Moscou daxa ñoon kat ci abal boobee kon moom dina delluwaat foofee ci Russie kon nag son bilan avec espagnol ci saison bi 24 matchs malheureusement 0 but benn passe décisif. et que ñu wéyale xibaar yi moom mi nga xam ne mooy Pape Abou Cissé jàpp leen bu baax club bi mooy Adana Demirspor dañ koy mujjee libéré ci noonu nag mi ngi ci yoonu utaliwaat foofu ci Turquie ndax boo leen di fàttaliku doon doxal ci Olympiakos kon ñu ngi fësal kat ancien joueur pikinois boobee dina dem ci club bu ñaan Akia Athènes bi am ne sax ñoom dañuy doxal ci li mooy Ligue Europa Conférence bi kon ñu souhaité kat l'international sénégalais boobee di Pape Abou Cissé bonne chance kon xibaar boobee ñu koy taatane ci Wiwe Sport. kii nga xam ne mooy Fodé Ballo Touré moom mi ak 1 an de contrat moo ko desee nag foofee ca Milan kon moom mën na fa quitter définitivement ci club bu Lombard boobee ndax Watford bien Ismaïla Sarr daan na fa dox ñu ngi ci déedéet anglaise bi voilà nag noppee nañ ko dalal moom mi mooy arrière gauche bi nga xam ne voilà nag bokkutul ci ay plan bu club bu Rossoneri boobee kon buy soxandikoo ci Di Marzio jege na lool utile ca Watford. Arsenal nag dugg na ci dossier bu Mikayil ndax xam ngeen ne Porto kat ñi ngi yeex lool ci waxtaanee ak club bi mooy Barça ci noonu ñoom nag ñi ngi taxawee nee di xaar balaa nag nan lay demee waaye jàpp leen bu baax club bi mooy Porto Barça kat noppee nañ leen ko jaay à 15 millions d'euros waaye ci kaw dañ see bëgg dañ benn clause de rachat mooy que bu demee ba doxal wane boppam ñoom dongo ñooy am sañ-sañ jëndaat ko club portugais boobee nee du ci dal ci noonee nag kii nga xam ne moom mooy Mikel Arteta yàgg nañ ko fësal ci kayitu xibaar apprécié na bu baax kat la joueur formé foofee ca jàmbaar kon bu ñu soxandikoo ci Wiwe Sport dinañ xaar ba xam Barça dina leen ko mën a jaay waaye li leer ba leer kii nga mooy Flick kat moo sàkkoon seeni njiit ñu bàyyikat kooku Mikayil mu doxal ci lii nga xam ne mooy pré-saison bi bés bu fa wanee boppam nag aajowu ñu koy jaay ndax moom kat voilà comme ni nga mooy ko ku safoo la kat talent bi nga xam ne l'international sénégalais boo am na ko ak voilà sa forme athlétique bi nga xam ne voilà dafay dem ba jeex. kon cant ak ngërëm ñeen na leen di leen jaajëfal ba bani yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221.